ko wax. ki ma ko wax moom loolu la fa la ko sa jàng. léegi nag ma ne ko yow nu may def ba inscrit ci yow di jàng ci yow pour ñu ma xam. waaw fii de dañuy jàng ma inscrit fa di fa jàng. waaw waaw ma taal ñoom ñu fay jàng. waaw. boo déggee mooy am moom. ba ma demee rek bu ma xam Jamil. ma xam Jamil. Jamil keneen la. Jamil la ko raw. moo raw kooku parce que ni mu ko rawee mooy. Jamil dafa xam li kooku xam ba pare boole ci dégg tubaab. Jamil man li muy dégg tubaab nga xam ne man dama doon wax ni man amul benn baatu tubaab bu ma nit mën a wax bu ma xamul. amul waaw man bu gars yi daan joué nii ay coupe du monde esclave nga xam ne baatu tubaab yi génn ci at mi da nga koy xam. dañu leen werante daal di wool Ablaye bi ñu woowee kar baat sanga am na ci tubaab ma ne la amul kenn du ko gis ci fan ma ne la am na am. Jamil bis ni ma ndax xam nga lu tudd ruderal ci tubaab. ruderal waaw une plante rudérale. ma ne ko de li may mën a jàng maa ngi koy mën. moom élément la. waaw une plante rudérale waaw man de dama koy gis rek. ruderal.